barki Serigne Béthio tey di 19 septembre 2024 waaye ñu ngi waaj 17 avril 2025 barki Serigne Béthio barki Serigne Béthio seen morom waaye doo seen morom Sëñ Béthio la jox doole ji yaa yor drapeau Sëñ Béthio bu laal suuf barki Serigne Béthio doo ñoom te duñu yow Sëñ Béthio la defal barki Soxna Aïda Saliou Thioune en route vers le 17 avril 2025 tey di 19 septembre 2024 waaye fii may wax ak yow ñu ngi waaj 17 avril bi barki Serigne Béthio